mu ne wala yaxillu du dagan lahoo ñeel mu kàllaf an yafaala mu def fi'lan jëf xataa ya'lama mbate mu xam xukkumallaay àtteb yàlla fii ci moom. lu am solo la mooy mu kàllaf bala ngaa def benn jëf joo xam ne dafa nekk ak jaamu yàlla war ngaa xam lan moo cay àtteb yàlla. am solo la nga xam lan moo cay àtteb yàlla. bul song jenn jëf joo xam ne danga koy def en tant que ak topp yàlla te xamul luy àtte ba. ci kaw loolu nag wa yasala nay laaj al ulama a borom xam-xam ya wa yaqtadi te muy roy bil muttabiina ca way topp ña li sunnati muhammadin ñeel sunnat muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lépp loo xamut laajal ko xam mu xamal la. boo defee nag boo demee bay topp nag na nga topp koo xam ne moom dafa tegu ca yoon wax waaw booy laaj moom képp ko xam rek mën nga koo laaj mooy borom xam-xam. waaye nag booy topp di roy nag di toppandoo del topp ñi nga xam ne nag moom dañoo tegu ca yoon wa di jéem a jëfe lañ jàng ndax borom xam-xam mën naa am xam-xam te du jëfe lam jàng voilà. kon booy topp na nga topp koo xam ne moom ma ngay jëfe lam jàng booy laaj nag moom laajal ku xam rek voilà ku xam mën na laa xamal bu defee nga xam. allazina mooy gaa yi nga xam ne yadulloon na dañuy tegtale ala taatillahi ci topp yàlla wa yuxaziroona te ñu lay moytandikuloo min ittibaa'i seytaani ci topp seytaani mooy gaa yi nga xam ne boo leen toppee ñoom topp yàlla lañ lay digal di la ko sant di la moytandikuloo topp seytaani ñooñu daal ñoo mat a topp. wala yarda te du gërëm moom mu kàllaf li nafsi yi ñeel boppam maa la nga xam ne radiyahoo gërëm na ko al muflisuuna way perte ña allazina gaa ya nga xam ne daat sànku na amaaruhum seenu dund fii xayri taatillaahi ci lu topp yàlla taala kawe na. nee na nag yow bul nangu li nga xam ne gaa yi perte ñoom loolu lañ nangu féetewoo ko yow bul nangu loolu bul gërëm loolu. mooy gaa yi nga xam ne dañoo sàkk seenu dund ci àddina ci lu topp yàlla maanaam topp seen bakkan nekk ci ay caaxaan ñoom seenu dund ci loolu lañ ko sànk parce que ñoom loola kon lañ féetewoo moo leen neex. nee na yow la loolu bu mu la neex mukk mooy wala yarda bu mu gërëm li nafsi yi ñeel boppam bul bëggal sa bopp maa la nga xam ne radiyahoo gërëm na ko almuflisoon way perte ña gaa yu perte ñooñu liñ bëggal seen bopp mooy alkane de loolu moom bul ko bëggal sa bopp mukk mukk mukk. te mooy ñi nga xam ne dañoo sànk seenu dund ci lu topp yàlla maanaam kon ak dund boo ko jëfandikoo ci lu topp yàlla rek da nga koo sànk waaw dangaa sànk sa dund gi. moo tax xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala yàlla dafa bind dund gi pour ñu xool kan moo gën a rafet jëf kan mooy gën a rafet jëf looloo tax ñu defal la dund gi. kon léegi dund gi boo ci deful lu baax rek ça veut dire que kon da nga koo yàq. moo tax mu ne fa yaa xasratahum yéem naa seen perte nga wa yaa tuula bukaa'ihim yéem naa seen yàggug jooy yawmal xiyaamati ci bis penc ñooñu day bu yawmal xiyaamee dana metteeg ñoom de danañ perte danañ réccu seen jooy ya dana yàgg ndax danañ am lu leen metti. bu ko defee kon nasalu ñi ngi ñaan allah yàlla subhanahu tudd na ak sellam an yuwaffiqanaa mu tawfiqan ñu li tibaayi sunnati nabiyina ñeel topp sunna sunu yonente wa shafiina tey aji ramm sunu wa sayidina tey sunu sang muhammadin te mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon nag ñi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ci ñu topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ki ñuy ramm moom mi nga xam ne mooy sunu sang te mooy muhammad. incha allah nag kon foofu lay yemale ndénkaan yi mu doon def ci tere yeeg gis nga maanaam nag xool nga mbir yu bëree bëri yoo xam ne digal na la ko mbir yu bëree bëri yoo xam ne tere na la ko jógee fii nag ci lay ñëw nag ci li ko tax a jóg incha allah.